asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 dañ koy door rek mondial des clubs bi tey ji ñaari club dal dinañuy qualifié waat ci round of 16 bi mooy Benfica ak Bayern Munich ñoom ñaar sax de ñoo doon football Benfica nag dal di pattal Bayern maanaam dóor ko benn bal ci dara 13e minute ci la ñu dugal bit ba ñu dugal waaye nag ñu gis na ñi di waa Bayern topp ci daw ba match bi jeex mënuñu dellu si heureusement pour ñoom ndax fekkoon na ñu téye juróom benn poñ ñu leen war a mën a jàllale ci ñaari match yu njëkk yi nga xam ne football nañ ko te gañe woon ko waaye tey jii moom Benfica da ko tegal lu métti daal di koy dóor Bayern nag am na occasion yu bëree bëri yoo xam ne amoon na ko war ko mën a dugal waaye mu mel ni day défense su Benfica bi dafa taxawoon lool rawatina seen gardien bi kon loolu mooy li nga xam ne mooy ndam lu Benfica am tey jii loolu may ko mu dal di toog ci bopp classement bi 7 points la dal di am jamono bi Bayern Munich mooy ci topp am na li nga xam ne mooy 6 points ñaari équipe yi nga xam ne nag ñooy Boca Junior ak Auckland City ñoom ñoo toog kon ñoom jeexal nañu ci compétition bi ndeysaan Boca Junior nag équipe bu baax lañu yor ñu mën a football sax léegi nag Benfica googu adversaire am mën na doon Chelsea bu dee Chelsea gagné na ndax Chelsea suñu xoolee mook Flamengo mooy ñaari équipe yi nga xam ne jamono bi ñooy jiitu ci li nga xam ne mooy seen classement waaye bu fekkente ne day ñoom ñaar ñëpp dañoo am ndam wala boog Chelsea moom dafa dal di am ndax Flamengo moom mën nañu jàpp ne sax moom daanaka qualifié na ba noppi bu dee Chelsea am na ndam voilà te ñi nga xam ne ñoo di Flamengo dal di am ndam ñoom itam da ngay gis ne Benfica kon Chelsea lay am ndax Chelsea deuxième lay doon Benfica Chelsea football club mel na ni kon Chelsea avoid na ñii di waa Bayern Munich ndax xëy na bu ñu tase woon mënoon na gën a metti ci Chelsea ndax kat xëy na Chelsea équipe bu baax lañ yor am na ñuy xale waaye nag mu mel ni Bayern ñu leen ëpp expérience ndax équipe ba ñu yor bëriwul ay mag yoo xam ne xëy na miin nañu li nga xam ne mooy janook équipe yi gën a mag jamono bi foofu la ci Europe waaye nag xëy na bu ñu dajee ak Benfica foofu tolloo doole mën na am wala sax Chelsea war ca mën a profito dégg nga maam daal di jàll comme ni ma leen ko waxee Benfica gi dóor Bayern mu itam wala caaxaan du ko génnee ci compétition bi en tout cas Chelsea moom qualifié gul sax xanaa loolu dafa nekk loo xam ne mën nañu njort ne mën na am ci match su tey bi bu fekkente ne gagné nañu ko kon ñoom waa Chelsea dañu dal di qualifié su ko defee kon Bayern xëy na mu am ñooñu di Flamengo voilà loolu la ñuy gën a xaar jamono bi ci li nga xam ne mooy beneen tour bi nga xam ne jamono bi gars yi war nañ ci jàll léegi nag ñu gis ne yeneen match yi danañu ko wéyal niki suba ñu jàppee ko noonu rek chaque jour am ñu qualifié am ñoo xam ne dañuy ñibbi bu ñu waxee nag ci li nga xam ne mooy match bi Real Madrid war a jouer ñoom seen diggante ak Salzburg Kylian Mbappé mii day fi mu ne nii nee nañu ak bokkam ci jàpp nañ ne du mën nekk ndax kan moom day wér na sax de ndaxam mu ngi entraîné ak équipe ba waaye nag Kylian Mbappé mu mel ni méttitu biir moo ko yoroon mu mel ni daal loolu sax da ko laal lool sax de nee nañu daal moom Mbappé lu toll ci ñeent jàpp juróomi kilo wàññeeku na ci moom ñaari fan yi nga xam ne tëdd na ko ni feebar voilà mu mel ni virus bi ko duggoon daal méttitu biir boo sonal na ko lool ba jamono bi nee nañu li manqué ci moom bari na donte ne danañu wér na mu ngi entraîné waaye doole ji daal ñëwagul doole ji voilà kon loolu mooy li nga xam ne kii di xibaar yi xam la nañu ko match bi ñu war a am ci alxames bii ci guddi seen diggante ak Salzburg lay doon te jogante googu kat nee nañu Mbappé mii day jortawuñu mu football ca nekkagul sax loo xam ne xëy na lu officiel la waaye amaguñ ci benn yaakaar ndax li nga xamante ni kat muy wér-gu-yaram moom xëy na fileeg boobu dadul mën a pare ak kattan goo xam ne dina war a mën a ànd ak moom li ñuy wax ndisiti wopp da ngeen di dégg ndisiti wopp voilà mooy kooku di Mbappé maanaam daal opp ji daf ko laal lool la mu fa desal daal moo bariwul te liggéey dëgg na xëy na mooy tax mu dëgëraat këcc ngir war ci mën a nekkat mu ngi liggéey waaye ndax diggante bi dafa nekk loo xam ne dafa dégg maam jege lool moo tax njortu wuñu mu bokk ca jongante googule léegi nag ñu gis ne wàllum transfert itam buñ ci waxee Neymar dafa dal di dégg maam yokk contrat am ak équipe boobu mën nañu jàpp sax si ñëwaat contrat bu yees la contrat ba nag ne nañu daanaka juróom benn weer lay toll ndax kat décembre la yem xam nga décembre ci la ñu di jeexal seen saison bi waa Brésil ndax ñoom mën nañu jàpp ne seen saison bi at mi lay topp décembre daal ci la lii di saison bi war a jeex te moom Neymar bii day contrat am jeexoon na ba noppi léegi nag kon dafay des kon foofu la nga xam ne voilà mooy Santos ga mu nekk léegi nag bu ñu dem ba décembre da ngay gis ne bu marché transfert bi ubbee ci janvier bi dina nekk koo xam ne agent libre lay doon su boobaa xëy na bu dee am na beneen club boo xam ne boo bëgg na ko wala mu bëgg dem feneen su boobaa dina jàppande ci moom waaye daal contrat bi muy signé fen yile daf ko yóbbu kon ni ñu leen ko waxee ba décembre ki nga xam ne mooy Nico Williams nag ak transfert am foofu la ci FC Barcelone kii di agent wam informé na ñii di waa Athletic Bilbao xamal leen daal ki nga xam ne mooy voilà seen joueur bile dafa bëgg a dem foofu la ci Barcelone voilà maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne daal dina koy jël leer na léegi nag Athletic Bilbao ñoom nag seen yéene mooy jaay ko mu dem xëy na comme bëgg naa dem waaye nag duñu nangu mukk club boo xam ne maanaam dafay ñëw di bëccëg maanaam li ko yenn club yi defee léeg-léeg dañuy juboo nga xam ne dégg nga maam dañ naan nii ngay fayee wala ñu déggoo ci at mu jot nga am loo dugal wala weer yu nekk nga am loo dugal ñoom waa Bilbao ne nañu loolu moom duñu ko nangu moom njëg gi daal comme bariwul képp ku koy jënd da ngay ñëw teg xaalis bi comme Barcelone bii nga xam ne jamono bi moo ci nekk bu fekkente ne bëgg na signé Nico Williams 58 millions d'euros yooyu nga xam ne jamono bi moom la gone gi jar amul dara luñ ko cay lebal wala bokk luñ koy jox nit ab dik nag bu waxtu jot sàngam jotee nga ñëw dugal lile li ñu bëgg daal mooy na ñëw indi xaalis bi rek te jël jouram dem yoonam maanaam loolu la ñuy xaar ci moom te 58 millions d'euros yooyu plus taxe lay doon voilà maanaam taxe paiement dañ koy fayaale
kon loolu mooy li nga xam ne ñii di waa Bilbao moom la ñuy xaar ci FC Barcelone. agent wam nag informé na leen lu aju ci gone gi nga xam ne daa bëgg a dem jamono bi le ndax kat kayit xibaar tey yi ñu ngi xamal ne wax na ak coach Barcelone bi muy kooku nga xam ne voilà moom la ñuy wax Hansi Flick ba joxe na li nga xam ne mooy feu vert am maanaam daal nangu na jël ki nga xam ne mooy Nico Williams xëy na soxla na ko léegi nag kon li des rek mooy Barça dal di def lu leer gone gi dal di dem signé waaye daal lii mooy li ci ñuul jamono bi mooy xaalis bi nga xam ne xobet la Bilbao di xaar Barça dal di koy teg ci taabal ji xëy na mën na doon lu jafe waaye ànd ak loolu moom joueur bi ci boppam ak Barça déggoo nañu ci contrat bu koy yóbbu ba atum 2031 léegi nag ci kaw loolu moom salaire ba ma ngee toll ci entre 7 jàpp 8 millions d'euros at mu nekk bu nu sukkandekoo kon gars yi ci taskatu xibaar yi. Olympique Lyonnais dañ ko wàccee Lyon daal deuxième division lañ ko yóbbu ndeysaan moom nag li ko yóbbee du dara lu dul ay bor yoo xam ne dégg nga maam da koo sonal maanaam daal dafa am bor yu diis ba ñu ko enquêté daal ba càmbar ay mbiram ba gis na daal moom mii dafa yenu ba diis ci ay bor ñoom waa Lyon kon fi mu ne nii dañu leen dal di wàccee ca li nga xam ne mooy Ligue 2 ba loolu mooy li nga xam ne moo leen dal équipe bu Moussa Niakhaté boobu ndeysaan nga xam ne atum ren bii rek di nga maam joué nañu ba sori lool ci li nga xam ne mooy Europa League xaw tuuti ñu dem final Manchester United sax moo leen mujjee éliminé voilà léegi nag ñu gis ne ko Lyon googu dafay daanuñ ci li nga xam ne mooy Ligue 2 ba jéem a xool naka lay xeexee ba dal di yéegaat voilà comme ni leen ko waxee ay bor yoo xam ne dégg nga maam toppee na ko ba nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi. Fédération sénégalaise de football dafa war a am bokk li nga xam ne mooy njiit lu bees ndax yéen ëpp mu kooku la nga xam ne mooy Aliou Goloko nga xam ne ab journaliste la dafa samp ndëndëm voilà ngir nekk candidat voilà ngir dégg nga maam jiite Fédération sénégalaise de football voilà loolu am na solo xëy na ñii fi nekk donte na ñu ngi liggéey waaye yàgg nañ fi lool coppite moom war naa mën a am voilà xam ngeen nañ fàttali ko élection yee weesu Madi Touré samp na ndëndëm waaye nag ñu gis ne mujjul woon am ndam ne nii amaat nañu beneen candidat bu bees muy Aliou Goloko bile ndax moom dina mën a am ndam ndax gars yi moom dañoo xaw a xarañ de dañoo mën politique te it dégg nga maam dañuy sotaate voilà ñu gis ne kon moom daal dinay dëggal boppam ab journaliste la nag waaye nag koo xam ne nii ku am xarañte la ci wàllum li nga xam ne mooy tàggat yaram am na ci xam-xam bu baax a baax moo tax it day moom kooku di Aliou Goloko dëggal na boppam dafa bëgg a jiite li nga xam ne mooy Fédération sénégalaise de football xam naa candidature Madi Touré ñu bëri sax ñu ngi ko doon xaaraat ndax kat ñu bëri gisoon nañu ne di am na gis-gis ndax am na lu bëri lu muy liggéey ci réew mi ci wàllum football ba ñu jàpp ne xëy na bu jiite woon fédération bi am na coppite yu bëri wala yokkute ñu war a mën a indi ci football réew mi xëy na mu feeñalaat boppam dëggalaat boppam waaye daal kii moo feeñagu muy kii ñuy wax Aliou Goloko bi bu nu sukkandiko taskatu xibaar yi gars yi moo ngi noonu loolu fi gënoon fees waaye leen topp Sen Sport 221